moy tu len café yi de société yi di moy tu len groupe ataya yi café yi ñu ci def lu nek légui biir bu metti ne la kërëp ñu ray la légui réyat lañ fi nekké Sénégal ay liggéey légui bay nañ ko légui dañ lay posoné dé moy tu len ku am auto ñu liggéey la ñun jàgëru jëni fuñu jëm xolal marché central ku jënd auto ñu ray la nga jënd sa auto def sa congélateur ba mu fess jënd nga yéw gis auto yépp né té congélateur bi fayul dé lepp nek sax té congélateur bi fayul dé lepp nek sax jënd bi yépp nek sax ndax xéccio ay marché hein di soxoranté di réyanté lu ko fi jar moto anam ñu ko doon def anañu ñepp dé né ngay iñaané nit xamoo lu yaayam liggéey xamoo ay mamam lu mu liggéey ngi ni soxoranté di iñaanante di yakal nit ñi nek leen fi rek acca rek aduna mu ngi non seen karam moto do leen ñëw ci place yi melni kuy def lu bon mom du ñëw ci yi melni dé do fi lek do lek lu baax ci ay neeg yi bon lepp lo fi am ci doomu adama lay joggé yalla du wacce di seddelé wërsegi ci nit ñi fonku leen doomu adama té dimbalanté té nit ñi neñu jappalanté té yalla tax dé leen dimbalanté soxor bék iñaan bi bayla ak ligéyenté yu bon yi entreprise yi société yi ñëpp ligéyenté xërmanté lo rek lañ fi nekké Sénégal xërmanté ku jog ngeen dam tanki mais arrêté len modo sen jabot yépp jabot du parkel kep ku fi nek di liggéey lo fi def sa bop waaw lu nek amna sarax han keur keur lan moy saraxam moy neegu gan han nit lan moy saraxam moy nafila xaliss lan moy saraxam moy gene asaka han lu ne dafa am sarax aduna auto lan moy saraxam moy yobale doomu adam yi dene yobale nit ñi man Sénégal lool moma jaaxal ini yey singom di ngand ngandalu yor sa 4x4 da ngay romb legi nga accidenté wala nga romb nit ñi sopané na grand parrain yeb di ma leen may ya ngi romb nit ñi do leen yobale day wërse gi ci nit ñi fonku leen doomu adamay te dimbalanté te nit ñi neñu jappalanté te yalla tax da leen dimbalanté soxor bek iñaan bi bayla ak ligéyenté yu boni entreprise yi société yi ñep ligéyenté xërmanté lo rek lañ fi nekké Sénégal xërmanté ku jog ngeen dam tanki mais arrêté len modo sen jabot yépp jabot du parkel kep ku fi nek di liggéey lo fi def sa bop waaw sa fan rek lu bon rek lepp lo def sa bop lay ku fi nekké Sénégal xërmanté ku jog ngeen dam tanki mais arrêté len modo sen jabot yépp jabot du parkel kep ku fi nek di liggéey lo fi def sa bop waaw sa fan rek lu bon rek lepp lo def sa bop lay ko ci sa kaw njabot ci kaw nit ñi lepp du doomu adama def fi nga liggey nit ñi di yakal nit ñi surtout jaykatu jeni nek ci marché yi hein liggeyante legi sax dañ lay complot ci café yi moy tu len café yi.